Akhlou Brick news national lañu wax moom lañ def Ngaaka Blindé muy seen dernière vidéo bi nga xamante ni génn nañ ko d'après bi nga xamante ni Ngaaka defal na leen son avant 24 heures ak heure bi nga xamante ne waxoon nañ ni si la ñuy joxee son bi muy 21 heures respecté nañ ko mais ba tey ara la woon daaw ara moo ñëwaat Dayza dafa toog cool rek mais ara nag yëm na Ngaaka de nee na Ngaaka yoroo cuucu bëgg ciici xam nga Ngaaka moo ni ciici mooy tëral ñaari góor jël sa kiki bi maanaam yaa ma gën a xam quoi neen di leen ko nu tuddati moo tax ara ni ko mbay yoroo cuucu bëgg ciici beneen affaire boo xam ne tamit peut-être ñiy seetaan comprendre ko ci vidéo bi muy lan moo tax ara yor xale bi di ko jox biberon ndax ara nee na ko joxe dépense su kër gi gérer héritage bi moo gën daf ko bëgg a wax ni ko moom Ngaaka yaa ngi nekk ak sa soxna boobu ba tey amagoo leen tout tànk je sais pas nag yàlla moo xam entre Ngaaka ak soxnaam lu tax amaguñu doom ba tey mais ara loolu la bëgg a wax foofu moo tax mu yor xale bi di ko jox biberon won ko ni ko man kilifa laa xam nga ara am na jabar ni ko man kilifa laa kon yow yaa ngi waxu ciici ba pare amagoo doom sama xalaat pour man image bi loolu lay wax peut-être ñeneen tamit dinañ ko gisee neneen mais man loolu laa def comme analyse ci ara pourquoi mu yor bébé bi di ko jox biberon mu ne ko baaba déglu naa sa son bi doop mu ne ko surtout partie bi nga noppee bi nga tëjee sa gat gi mu ne ko may naa la saison 2 bi moo nekkaat nii ndax heure bi daaw ñu ngi ci woon ara la woon encore mu ne ko tey ma ñuus la 2 fois da ko bëgg a wax ñuusoon naa la daaw kon ren dama lay ñuusaat mu ni baaba xasi mu ja bureau de vote bu nu dem nga am fa 2 fois xasi mu ja politicien woon boo xamante ni si campagne présidentielle la bokkoon wala législative yi mais bureau yi des fois 0 la doon am 2 voix moo tax mu ne ko baaba xasi mu ja bureau de vote bu ñu dem nga am fa 2 voix mais nag yaakaar naa ni baaba moom dépassé na 2 voix la ndax boo xoolee par rapport ak vidéo yi mi ngi ak ay millions de vues ba ci classe bi mujjee génn rek instant bii nii presque jege na ay 500 jëm kaw mais classe la rek ku ne da ngay xool sa moroom rek noo ko waxee loo xamante ni da koy metti mu ni Ngaaka ku la pik ko bu la am temps bu battre xanaa occupé woo mbay xanaa defoo dara xam nga Pape Sidi Fall ak Ngaaka ñi ngi doon wax ay waxu bring the box ba ni am na benn producteur boo xamante ni taxaw na pour dëggal leen ko ñoom ñaar ñu jàkkaloo def face to face xeex après ñu def back to back rap mais dafa mel ni Akhlou Brick pareegul ndax ara nee na ko ku la pik nga pik ko bul am temps wu battle xanaa occupé woo mbay xanaa defoo dara mu tegal ko si ni ko même sax baas kaana la mais des fois mu doon xaadar kaana baas lay wax baas mu indiwaat kaana pourquoi pas nag mu utiliser moo xaadar xaw ma kaana baas xaadar la wala murit wala tijaan la mu ni Ngaaka fooy internationale te rap Galsen local la mais Akhlou Brick nee nañ rap Galsen local la de gars yi rap Galsen dafa mel ne nee na gennul ndakaaru gi dafa local est-ce que vous êtes d'accord ci la ara wax rap Galsen ko boo may classe def ko rap bu dee mbalax deema ko vocal son bi mujjee def coupé décalé wala mbalax la parce que Ngaaka moom tamit lu mu ko il lay def mais sorewul ak Akhlou Brick nag sorewuñ ñoom ñaar ci côté seen ay type beat yi nga xamante ni dañ koy def mais pourquoi ara di ko wax ni ko booy rap booy classe nga def ko rap bu dee mbalax nga vocal ma ko même son bi ñu def nii refrain bi bu ñëwee mbalax lay doon pour man kon ñoom ñaar bon foofu ñoo fi yam rek lu ngeen fil rek ngeen di def nu ngeen ko yéege ngeen koy defee mais après ci biir son bi mu ni ngeen may ko benn baar mu def pip ci son bi mu classe Ngaaka Blindé def na ci benn baar def si publicité après mu avancé waat refrain bi mu ni noq national duma national noq ñaari yoon duma ñaari yoon loolu moo nekk refrain bi comme ni ngeen koy déggee mais nag ara ni du ma géejawaay ma daqar rap Dakar loolu moom rapport Dakar yëpp la wax nee na du moo géejawaay te Ngaaka géejawaay la dëkk maa daqar rap Dakar kon ara nee na moo daqar rap képp ku nekk Dakar yéen waa Dakar ara nee na moo leen daqar rap mu ni Ngaaka son excellence rapport meeting ma law mi daw mooy Ngaaka bi mu demee woon ci président Macky Sall di feccam yu métti yooyu
mais vidéo Ngaaka boobu nag gars yi yab nañ ko mu ni Ngaaka ku la jàngal ñàngal Lirou Diane mais nag gars yi am ngeen sérieux problème Lirou Diane moom day defante de xam naa bu xëyee ba ñàngale ceeg yaa ma gën a xam comme ni ko Ara waxee ku la jàngal ñàngal Lirou Diane mais Ara na ku mën a kaañ la quoi ku mën a kaañ la Ara ni Mame Ndiaye may ko savon wóorul tem mu mbaloog Ara Ngaaka la wax day mbal Ngaaka am soxna nga naan mbalu ndax classe yi ñu ngi ci utiliser ay Mame Ndiaye savon Mamy Cobra Abba depuis Laurent ñoom it ñu ngi ci occasionné waale ku nekk di ci wax ba ci Mamy Cobra sax def na son tontu Ngaaka Blindé mais son Akhlou Brick bi mi nga xam ne tontu nañ ko Ngaaka comme ni ma ko expliqué rek beg to beg la en plus Ara war na si ay kàddu yoo xamante ni tey su ko waxoon direct defe naa ni dina gën a ñaaw comme ni nga ko waxee mais utiliser na ay termes yoo xamante ni yow boo amul moyen doo comprendre mais li mu wax Ngaaka bëri na ci parole yoo xam ni que di saal mais nag waxu ko direct mais daa si pop classe la comme ni ma koy waxee rek ñi ne nañ classe daagasente la ñi ne nañ classe xaste la mais lépp la rek wax ju ñaaw ji moom même fa hip hop sosoo sax laa la wax tey bu ñu leen doon maanaam traduire entre Biggie Small ak Tupac seen wax yi moo gën a ñaaw sax si ñii li ñuy wax donte bokkuñu ay réalité mais nag bu dee dañuy topp ci norme hip hop ndax hip hop musique gu mbedd la kaane yi ñoom nee nañ musique gu mbedd la te mbedd mi lu ne fi am mais nag fii Sénégal la xam nga fii Sénégal la xëy na peut-être dañuy war ma ñenn ñi nga xam ne ñuy déglu ndax instant bi ñëppay bàyyi xel classe yi paa yi maire yi ñëpp a ngi koy bàyyi xel donc yéen tamit ngeen joxe seen analyse naka ngeen gisee tontu Akhlou Brick news national yi nga xamante ni nee nañ news nañ ko Ngaaka en attendant ñu xaar Ngaaka ndax jamono ji xam naa Ngaaka moom it mi ngi pare jaa ngeen jëf.